alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah mbokki daara ji asalaamaaleykum. ñu ñëw ak yéen rek ci ñaan gu baax gu am solo goo xam ni dana tax a mucc ci bépp feebar buy wàllee, rawatina feebar boobu nga xam ni mi ngi law tey faagaagal doomi aadama yi. képp koo xam ni xëy nga wax ñaan gi ñeenti baat la di aaya alquran, ku ko wax 28 fois ñaar fukki yoon ak juróom-ñett, yàlla dana la musal ci bépp feebar, bépp épidémie boo xam ni day law tey wàlle. jamono boo xamee ni dégg nga ni am na feebar boo xam ni dafay wàlle, moo xam bu reye la wala bu dul reye, nga di ko wax jamono jooju, waaye doo ko arrêté nag tànk déggoo ni feebar boobu jeex na. 28 fois rek nga koy wax, te mooy salaamun qawlan min rabbin rahimin, salaamun qawlan min rabbin rahimin, salaamun qawlan min rabbin rahimin. aaya alquran la, mi ngi ci sóoratu yaasin aaya 58. képp koo xam ni insha allahu taala yaa ngi koy def, yàlla dana la musal ci bépp feebar wala boog jàngoro boo xam ne day law tey wàlle. salla minat tawaainul waba. kon nag mi ngi noonu mbokk daara ji, na ci mbokk jullit yépp jot, ndax lu baax luy jëriñe da ngay fexe ba ñépp jot ci, ndax ku ci jëriñu nga am ci tuyaaba. maanaam partagé leen ko pour jullit yépp la, ndax alquran la, te alquran jullit yépp ko moom. képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo, yàlla dana la musal insha allahu taala ci feebar boobu nga xam ne mi ngi law tey wàlle. yàlla na yàlla musal ñu ci, musal ci sunu njaboot, musal ci jullit yépp. seen mbokk la, seen xarit Imam Bathie Samb. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.